alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shuunihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, yéen ñëpp rekk maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole, mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko, ci tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax, te mooy ñi ngi woon rekk ci rañaan gi. démb waxoon naa la kéemtaan yi yonent bi romb yi mu romb leen ci suuf ak yi mu war a romb ci kaw yépp junjoon naa la ko. kon tey damay ñëw ak yow rekk ci mi'raaj gi, gannaaw bi mu bàyyee ko masjidul haram ñëw ba ci baytil muqaddas, jibril wàccee ko ne ko wàccal, jël daaba jooja di buraaq yeew ko ca yeewuwaay palaasu yeewuwaay bi nga xam ne yonantu ya ko jiitu woon yépp fa lañ daan yeew seen daaba ja, mu dëgg fa ndëggam la ngir dolli barke palaas ba. léegi nag dafa war a yéeg def lu ñuy tuddee mi'raaj. lu mu yéegee ba yegg ci juróom-ñaareeli asamaan, boroom xam-xam yi dañ cee werante. ñii dañuy wax ne daal buraaq mi ko jëlee woon ci masjidul haram ca Makka moo continué ak moom ba ci asamaan yi. loolu daanaka day am xadis yoo xam ne dañ fay tegtale loola yu bëree bëri ci xadisu muslim yi ak ci buxaari yi. am ci yoo xam ne xadis yi dafay leeral rekk dem gi, ci dem gim demee bàyyee ko masjidul haram ba yegg baytil muqaddas, muy tekki ne loola lépp buraax la ci ànd ak. am ci nag ñoo xam ne dañuy wax ne buraax daal foofa ñu yeewoon ko ca buntu jàkkay masjidul aqsa, fa la toog di xaar sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama pour mu war a yéeg. bañ koy yéegal nag dafa yéegee lu ñuy tuddee mi'raaj, muy loo xam ne ab jullit buy dee moom lañ koy wan, muy xool taar baag rafetaay ba bu ñuy génnee rooxu ga ci moom sax du ko yëg. moo tax ñaareel buy génn àdduna rek da nga gis bët ya dafay buqeeku ba dañuy bëgg ku ñëw salamaat ko delloo bët ya, bu mu koy def mu wax bisimillahi. boo demee ci insaanul uyun, ab téere bu yéeme la, moom loolu la gëm, indil na ko tamit ay firnde yu dëgër a dëgër, wane na daal moom mi ngi yéegee lu ñuy tuddee mi'raaj. waaye daal jibril wala àndut ak moom ca buraaq ca foofa, buraaq demut fa. lu ci mun di am nag
yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy yéeg mi ngi ko defee baytil muqaddas ci aw doj woo xam ne moom la ngi tuddee saxratu baytil muqaddas di doj woo xam ne min suxuril jannati boroom xam-xam yi ne nañ mbooleem ndox mu neex moo naanati cosaan la ma nga ballee ca ndox mooma ma nga ballee ca doj woowa bokk na ci kéemtaanu doj wi moom mu yéegee mu nekk ci digg jàkka ji amul dara lu ko téye maanaam daal dara téewut ko lu kartanal yàlla ndax amul dara ci lum taq soo demee foofa da nga ko gis qad inqataat min kulli jihatin laa yumsikuha illa alladi yumsiku samaa an taqa ala al ardi illa bi idnihi loolu daal boo demee da nga séen ñi la koy wan muy xubbatul miraaj boobu mu héegee woon imaam abu bakar ibn al arabi boo demee ci sharxul muwatta nee na man de ba ma fa demee sax bëgguma ko woon a ronu ndax foogoon naa ne sama bàkkaar yu bëri yi su ma ko ronoo doj wi dana mudd sax daanu ci sama kaw nga gis ne kon gaa yu baax yi lu ñuy baax baax duñu hóolu seen bopp waxoon naa la boo gisee mu defee miraaj ca baytul muqaddas borom ruuxul bayaan mu ne baytul muqaddas moo gën a jege asamaan lu tolloog fukki mayil ak juróom-ñett moo tax nag mu yéegee foofa mooy fa gën a jege yépp ci suuf ci asamaan mu yéegee ca ndax dafa am benn buntu ci buntu asamaan yi bu mu fa tolloo ñu koy tuddee masaadul malaikati foofa sax malaaka yi foofa la ñuy yéegee yay wàcc tamit foofa la ñuy wàccee foofa nag moo jàkkaarloog moom moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy defi miraaj foofa la jaaree ca wàllu woowa sallallahu alayhi wa sallama ànd ak rooxu ga ak jëmmu jël lépp ñu war a yéeg lu ci mun di am daal yéegee waay boobu boo demee ca téere bu ñuy tuddee rabiul abraar mu ne yéeguwaay boobu nga xam ne moom la yonentu bi yéegee xam ne boo ko xoolee daal dafa nekk loo xam ne rafet taaram ba jéggi na dayoo ci rafet mi ngi ko dronko ci ay wurus ak yaqut ak marjaan ba taar ba daal boo ko xoolee moom dana lay yéem lu ci mun di am yegg na ca première asamaan maa ngi fay fekk suñu maam Adama moom lay fekk ci asamaan su njëkk si mu tatagal ko doomoo ko ndax mooy bàyyu mbindéef yi di abul bashar asamaanu ñaareel mu fekk fa yonentu yàlla Isa mu tatagal ko mbokkoo ko asamaanu ñetteel mu fekk fa yonentu yàlla Noox mu tatagal ko mbokkoo ko ñeenteel ba fa lay fekk yonentu yàlla Yuusufa juróomeel ba fa lay fekk Haaruna juróom-benneel ba fa lay fekk yonentu yàlla Muusa juróom-ñaareel ba nag lay fekk yonentu yàlla Ibrahima moom mu tatagal ko doomoo ko mbooleem yonentu yam fa fekkoon daal ci asamaan sile wala ci asamaan yile ñoom ñëpp dañ koo tatagal mbokkoo ko ba mooy Seyduna Ibrahim ak Seyduna Adama ñoom ñaar dañ koo tatagal doomoo ko li ko waral Adama mooy abul bashar mooy bàyyu mbindéef yi te yonentu bi ci la bokk yonentu yàlla Ibrahima mooy abul anbiya yi wal mursalina te yonentu bi ci anbiya wu muslimina la bokk looloo waral ñoom ñaar dañ koo tatagal doomoo ko keneen koo waxati ku dul ñoom ñaar dañ koo tatagal mbokkoo ko fu mu ca mën a dem nag ñëpp xam nañ ko buñ fëggee asamaan rek mu ne ko ñu ne kooku kan la mu ne mën a Jibril koo ànd ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ko ñu ne waaw ñu ne ni'mal maji'u jaa amul kenn ku koy laajaat ndax ñoom ñëpp xam nañ ko turam siiw na ci kaw nu raw ni turam siiwee ci suuf moo tax asamaan yooyu mu romb ndeysaan na ma wax la ko Adama moo ca jiitu moom la maam Khalifa ne wa talaqaahu Adamu thumma Isa
summa nuuxun wa yusuful asfiyaau summa haaruna summa muusa wa ibrahimu wa huwa alxalilu nicma liqaau. kon juróom-ñaar ñooñu la fekk ci asamaan yooyu ku mu ci juróom-ñaar ñooñu nga tatagal ko tabaarakallaahu mbokkoo ko ba mu des ñaar ña moom dañ ko tatagal doomoo ko. boo demee ci sharha imam Bukhari yu bi ibnu Hajar def dana la wax ne la mbooleem juróom-ñaari asamaan yi yonantu bi dem fekk fa juróom-ñaari yonantu yi kenn ku ci nekk dafa am loo niroog yonantu bi moo tax yonantu bi fekk la ci asamaan yooya. première asamaan ma nga fa fekk suñ maam Adama bu xoolee ci wàllu ndeyjooram rek ñi wan ko mbooleem njabootam gi nga ca war a dem aljana mu kontaan ree bég lool. bu xoolee ci wàllu càmmooyam ñi nataal ko ña war a dem safara ci xeetam wi moom tamit mu xool ko rek jooy. fekk na loolu dogalab yàlla la boo xam ne moom mënul ca dara. yonentu bi nag bi nga ko fekkee ci première asamaan dañ fa am luñ niroo Adama ak yonentu yàlla Muhammad dañoo niroo njëlbeen. Adama njëlbeenam dafa dëkkoon ci kër ak kóolute, dëkk ci kër ak jàmm, dëkk ci kër ak sécurité, dëkk ci place boo xam ne lépp a ko wër te dara warut ko. mu nekk fa yàlla natt ko ci ab noonam bu ñu tuddee Iblis. ci ngay déggee ne ab noon du xeebu, ay soppe tamit du doy. boo xamoon milliards yi soppe demal nga dolli ca ut lu ko dolli. boo xamoon benn ab noon bu ko xeeb fexee la def lu la jubaleeg moom. yonent yàlla Adama ak teraangaam ju rëy jooja yëpp benn noon a ko yàqal ci mu ànd ak dogalab yàlla. noon ba ñëw di Iblis man matee ko ba seetli Adama gën a bëgg mu jaaree ko fa ba nax ko. li doomu aadama gën a bëgg mooy dund béel fi te doo deeti ak nekk ci nguur teraanga ju dul folleekooti. moo tax mu ne ko hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. mu ne ko loolu rekk laa soxla. mu ne ko li la ko mën a may daal mooy garab gële boo ca lekkee dootoo deeti, garab gële boo ca lekkee dootoo folleekooti. moo tax ndeysaan ku ci xas nag takk ndombu tànka ci sëtam yi dootoo bëgg ndomba tànk lu ko wàññeeti, da ngay bëgg rek lu ko yokku. dootoo bëgg a teqalikook ndomba tànk googa xataa boo mën a tut sax doo bëgg a teqalikook moom. soo màggatee tamit dootoo bëgg a teqalikook moom. loola lépp ak xiir la gu ñu donnee ci suñ maam Adama mi ñu may aljaanaay lëmmu tere ko ca genn garab. xiir tax muy man-manee ba jéem a xam la garab ga mel. doonteele dañ ko digal mu lekk ko ci zahir, dañ ko tere bu mu ko lekk ci zahir, digal ko ci baatin ni ko imaamu Ghazali yu waxee ak imaamu Suyuti yu. su ko defee nag Adama ak xiir gaag fa Iblis jaar ak moom ba mu lekk garab ga la ko suturaaloon lépp mujj ñoreeku, la ko taqoon lépp mujj teqalikook moom. mu mujj nag génn aljana ja ànd ak coono ak naqar, ànd ak ay tuubam yu métti yooya lu mat ñeent fukki at yoo xam ne mi ngi tuub. suñu borom door koo jéggal. loolu niroo naag yonentu yàlla Muhammad loolu ci kër ak njëlbeenam gi Màkka la. xurum la, dëkkab sécurité la, dëkkab naataange la, dëkkab xéewal la, dëkkab jubluwaayu mbindeef yi la. dëkk ba am sécurité ba ay rabam sax duñ leen rey. mu nekk fa fi mu fa juddoo ba ni mu amee ñeent fukki at ci jàmm la nekk. ñi fonk ko bëgg ko sopp ko ba mu gënal leen seen bopp ñu koy tuddee al aminu. keroog ba mu ne yàllaa ma yónni nag la gëj a am jàmm ñu ngi koy guntu xatal di ko teg ay coonook yi ba xajatu dëkk ba mu mujj gàddaay yi. foofa nag mu dem mu fekk fa ay yahut yu bon. pexe mu bon mu nekk pexeel nañ ko coono bu nekk teg nañ ko xittewoo nañ sax ngir ray ko ci tooke ko ci aw yàpp
waaye tamit mujj nañ sax tamit jël benn bolok xeer wu rëy bëggu koo daane ca kawam ba yàlla musal ko ca loola lépp nag. kon moog aadama dañoo niroo njëlbeen seen njëlbeen sécurité la naataange la xéewal la jàmm la cofeel la waaye seen ak mujj nag nekk na coono bu méttee méttee métti ndax dañoo bàyyee ko ci place boo xam ne ñoom ñaar lépp la wër te dara warul la mujj daanu ci place boo xam ne lépp la wër te lépp war la niroo googu mu niroo yonentu yàlla aadama njëlbeen moo tax mu fekk suñu maam aadama ci asamaan su njëkk si. boo ñëwee ci asamaanu ñaareel ma nga fa fekk yonentu yàlla Isa yonentu yàlla Isa dafa niroog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña ko yàlla yónni woon ay yahud lañu di ay juif ñooñu di ay noonam ba mujj nañ rey Yaxya mujj nañ sax yittewoo woon ngir rey yonentu yàlla Isa ba yàlla mujj yëkkati ko ci wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum ba ca bar rafaahu laahu ilayhi loola nag yàlla yëkkati ko sowe ko ca ñoom ba lañ bëggoon ci moom amut dafa niroog sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama sayduna muhammad marhalatu thaniyam ca madinatul munawara ay yahud la fa fekk ñi di banu quraysata ak banu nadir ak la ko wër ci ay yahud hittewoon nañ ña nekk xaybar ak yeneen place yi pour rey ko ba gis nga sax génn jigéen di ab yahudiyatu ci benn xare ci xare yonentu bi dafa laaj lu yonentu bi gën a bëgg ñu ne ko yàpp lu mu gën a bëgg ci yàpp ñu ne ko ay xeel mu jël ab gàtt defar ko ba mu baax tooke ko def ca poson jël poson ba ëppale ko ca yeel ya ñëw ci yonentu bi ne ko nag tey bisab xare la bu xat la ci yow maa la dox lii muy ay teraanga nga war koo mën a jëf jariñoo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yëkkatee yeel bi rek ca saasa la yeel bi wax ne ko ana masmumun man dañ maa tooke yonentu bi ne delloo leen la ngeen yëkkati woon bu kenn lekk waaye amoon na benn siise bu yàkkamti woon ba lekk foofa sax la jaaree ñàkk bakkanam yonentu bi moo tax ñuy jànge ca ne soo nekkee kilifa muy borom garant te yow kenn garant wut la bàyyil ba mu lekk nga door di lekk waaye boo toggee kilifa ci ndab bul ko njëkk a lekk ndax lu ne mën na la caa dal. gis nga ko timit mos nañoo am koo xam ne dañ koo rey ci saxaba yonantu bi dem ca ñoom yahood ya di leen laaji diya foofa rek am ci ñoom ku yéeg ci benn état su xànq jël benn doj wu mag bëgg koo waddal ci kaw yonantu bi yàlla sowee ko ca nag wan ko ne ko jibril ñëw ne ko téenal mu téen rek seen doj wa ne ko tey lii dige ci sa kaw bopp bi lañ ko naroon a daanee su ko defee nag loola yàlla musal na ko ca hitte googu nekk jëm nañ ko koo rey comme ni ñu hittewoo woon ngir bëgg a rey yonantu yàlla Isa yàlla wattu ko ca niroo googu mu niroog moom nag ci marxalatu saaniyaam ca madinatul munawara looloo waral mu fekk yonantu yàlla Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel mu ñëw ci asamaanu ñetteel fekk fa yonantu yàlla Yuusufa dafa niroog moom bul fàtte ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam marxalatu saalisaam mooy màkka gi ñi génnee woon ko di ko xas ak wax ju ñaaw mujj na ñëw dugal fay soldaar lu mat fukki junne soldaar yoo xam ne mënuñoo dékku doo seen doole ñii di daw di làqatu ca néeg yaag ron lal ya ñii di daw di làqatu ca kaaba ga léegi nag loolu niroo naag yonentu yàlla yusufa lool njëlbeenam dafa néewoon doole ba doomi baayam ya fiire ko ba sànni ko ci benn teen yàlla dogal yàlla xettali ko mu génn ca teen booba ñu jaay ko jaam ca Égypte mu nekk ca coono booba ba mujj nekk di président wu Égypte ñooña nag defoon ko jëf jooja mujj néew doole ba takk seenam njëgg dem Égypte di sàkku ji njëgg ndeke seen doomu baay joo xam ne mooy président ba lañ fay fekk mu teral leen ba ñu rus te xamuñu woon ne mooy Yuusufa su ko defee tamit nag laaj leen ne leen ndax amu leen benn doomu baay bu ngeen fa bàyyi ñu ne ko wax kay Bunyaamin wax seeni wax mu ne bu ngeen di ñëwaat rek na ngeen ko indi ma dool leen teraanga ak la ca aju ba ñuy ñëw nag lañ koy jéem a indi ba la ca xew-xew ca
waaye gis nga ko lu ci mën daa am bam leen feeñoo ne man maa Yuusufa di président wu Égypte bi ñoom ñëpp ñu rus ndeysaanam sëgg mujj nañ gëñ ne ko daal tallaahi laqad aatharaka laahu alaynaa wa in kunna la xaatiin qaala laa tasriba alaykum alyawma yaxfiru laahu lakum ñu ne ko daal neexut ba neexut ñoo yow a bokk de waaye yàlla gënal na la ci ñun lañ la doon def ci li passé woon lépp ay njuumte la mu ne leen daal topp ma leen dara yeddu ma leen ci dara maa ngi leen di jéggalul yàlla te man sama bopp tamit jéggal naa leen. yonent bi tamit njëlbeenam ca Màkka dafa néewoon doole di julli ñu koy sotti sébirit ay gaayam ñu leen di sànni ay xeer ak saaga di leen séndil ci aw safaraak coono bu rëy booba ba mu mujj joxe ndigal ne na gaa yi gàddaay Éthiopie waxoon naa la ko ñi mujj tamit ba dem gàddaay Madinatul Munawwara moom gaa yi gàddaay yi ñëpp fekk ko fa yàlla nag mujjam nag mu jox ko force boo xam ne ña ko génnee woon dëkk ba mëntuñ koo dékkooti mu mujj ñoom ñëpp soppeeku ay jaam ci ronam mu wax leen ne lu ngeen foog ne moom laa leen di def ñu ne ko yow de mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax mu ne leen tey ma wax leen la Yuusufa waxoon doomi baayam ya aqulu maa qaala axi Yuusuf laa tasriba alaykum alyawma yaxfiru laahu lakum niroo googu mu niroog yonentu yàlla Yuusufa ca wàllu woowa ba wax la Yuusufa waxoon moo tax mu fekk yonentu yàlla Yuusufa ca asamaanu ñetteel boo jëlee marxalatu rabiam ma ngay fekk foofa yonentu yàlla Idrisa bul fàtte ni Idrisa mooy ki njëkk a bind ci xalimba yàlla tàggatal ko yàlla yëkkati darajaam ci xalimbaak ci ay may ba ne wa rafanaahu makaanan aliyan ci darajaam ju yëkkati ku jooja waaye tamit yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mokkalee jasiratul arab la wër dunu arab bi yëpp nangul nañ ko yàlla tàggatal na ko xalimba mënta bind waaye bindal nañ ko ci xalimba ci ay secrétaire am yu mel ni Muawiya ñu mel ni Ali ibnu Abi Talib mu commencé nag di bind buur ya di leen ni xoo pour ci lislaam ñenn ña tuub nañu ñenn ña tiit nañu di ko yónnee ay cadeau yu bëree bëri yu mel ni buur bale ci Égypte mu Muqawqis ñenn ñu mel ni Hiraq la mujj xotti leetar ba mu ñaanal leen yàlla xotti nguuram nga ma nga te ko kon nag maanaam yàlla tàggatal na Yuusufa ci xalimba ba lu màgg lu nekk mu gën a sukk ci ronam ki tàggat di ko yàlla tàggatal ci xalimba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom xalimbaa tàggatu ci kanamam ba mbooleem buur yu màgg ya mujj nañ sukk ci kanamam toroxlul ko ñii mujj nañ gëm ko ñii mujj nañ jàq fasanteeg moom kóllëre yëkkati seeni cadeau di ko jox niroo googa mu niroog yonentu yàlla Yuusufa looloo waral mu fekk ko ci asamaanu ñeenteel dana fekk yonentu yàlla moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama yonentu yàlla Haaruna ci asamaan yi juróomeel marxalatu xaamisatoom dafa niroog xaalatul xaamisa ci yonentu yàlla Haaruna ndax bul fàtte ne Haaruna mii aw nitam dañ koo bëggoon lool nu raw nañ bëggee woon yonentu yàlla Muusa Haaruna dañ koo fonkoon nangul ko nu raw niñ nanguloo woon yonentu yàlla Muusa yonentu bi tamit bul fàtte ne waa Quraysh yi dañ koo soppoon mu jigi cofeel goo xam ne moo gën a raw cofeel gi gaa yi sopp yonentu yàlla Haaruna cofeel gi roy googu ñu soppoon ko nangul ko topp ko ca wàllu woowa tàggatul ko nangul ko ba nangoo bàyyi seen magasin ya ñii bàyyi seen kër ya ak seen tool ya dem Madinatul Munawwara di fanaan ca peron wu jàkka ya nangul ko nangul gu toll nii fekkoon na la ñuy jaamu ay xërëm ñetti téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk ak ñett mu xoo leen ci benn baat ci jenn yàlla ñu nangul ko tudd ko mu ne leen du ngeen ci xem da ngeen julli ñu nangoo rukkoo ak sujjóot ak loola na mu méttee yémuñ ci mu ne leen da ngeen joxe seen alal yi asaka ñu def ko mu ne leen da ngeen xor weeru koor ñu nangu koo def jigéen kat moo baaxoo xodd waaye ay góor ngeen da ngeen xoddu dem di wëri Kaaba ga ñoom ñëpp ñu nangul ko cofeel gu rëy googu nga xam ne waa Bani Quraysh am nañ ko ca moom loolu moo waral nag moom sallallahu alayhi wa sallama niroo koog Haaruna ni banu Israël soppee woon ko moo tax mu fekk ko foofa
ca asamaanu juróomeel ba tey tamit fekk na yonentu yàlla Muusa ca juróom-benneeli asamaan mbiram dafa niroog mbiru yonentu yàlla Muusa bul fàtte ne yonentu yàlla Muusa mii la yàlla digaloon mu xeex ak jabaabirata ya fa ca wàllu Qudsu ba mu ñëwee nitam ña mu ne leen dugg leen ci dëkk bi xaalu lana doqulaaha xataa yaxruja minha ca nañ ko waxee woon duñ génn du ñoom dañu génn idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaacidun su ko defee nag yàlla may ko mu mujj xeex ak jabaabirata ya ba not leen noonu tamit la yonent bi mujj def xeex ak naag arab ya not leen mokkal leen mujj xeex ak jabaabirina yi not leen ca Faris ak Rome ba gis nga tàmbali xeex ba ma commencé ca Tabuk ba mu yónnee ca Balqaan ba mujj sax foofa dana am ci ay xulafaam ñoo xam ne tabaarakallaahu ci ay gaayam ñu fa génn àdduna xulafaam yi continuer ca xeex booba noona ba mujj mokkal mbooleem jabaabirina yi mokkal foofa yëpp ba mujj nangul leen niroo googu mu niroog yonentu yàlla Muusa moo tax mu fekk yonentu yàlla Muusa ca asamaani juróom-benneel asamaani juróom-ñaareel ma nga fay fekk yonentu yàlla Ibrahim bul fàtte ne yonentu yàlla Ibrahima dafa am ak contact am ak relation bu mag a mag ak Makka ndax moom moo ñëwoon sañ ci Makka ànd ak soxnaam sa Hajara ñëw tabax Kaaba ga yonentu yàlla Ismaïl doomam di ko jàppale ba alquran naan wa id yarfau ibrahimul qawaida min al bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim ba ñaan ya jeex kon nag moom tamit mu jàllal bi ko xoote ak xaj ba alquran naan ko wa azin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq su ko defee tamit gis nga yonentu bi loolu la yonentu yàlla Ibrahima tëjee dundam ga loolu mooy mujj ak dundam waaye gis nga ko yonentu yàlla Muhammad tamit mujj ak dundam mooy xajam gu màgg gu tedd googa di xajatul widaa mu xoote ko bi bunt ya ay millions yi doomu aadama di aji màkka at mu jot ba bay àdduna bi tukkee loolu du fi jugati mukk kon nag contact boobu ñu am relation ñoom ñaar dajee ci màkka dajee ci aj dajee ci kaabatal musharrafa loolu niroo googu moo tax mu fekk yonentu yàlla Ibrahima ca asamaani juróom ñaareel kon nag niroo googu boo demee ci maanaam Ibnu Hajar ci Fathul Baari da nga ko ca fekk mu defal la munaasabaat yooyu boo demee ca Ruuxul Bayaan ca suratul Isra'i dana la indil munaasabaat yooyu nga xam ne tamit tuddal naa la ko ca da nga ko ca fekk mu indilee la ko noonu su ko defee kon nag yonentu yàlla Muhammad a ngoog sallallahu alayhi wa sallama ma ngay fekk yonentu yàlla Ibrahima ma nga wéer gannaawam ga ca maanaam sidratul muntaha ay xale wër ko mu leen jàngal te mooy mbooleem doomi jullit ñi génn àdduna ba ci doomi yéeféer yi te fekk mësoor a guñu seen ak yar ñi ngi koy mottalee ci yonentu yàlla Ibrahima mooy mottali seen ak yar foofa la ñuy nekk ba bu ñu walee bufta bi ndeysaanam ñi war a dekki ñëpp jëm ca péncam yàlla ba xale yooyu dañuy daw di tasaaroo ci biir pénc mi di xool seen yaay ak seen baaya yàlla ne xale yi di génn aljana ak di wër dugal leen ñi bàyyi seen wëraalu bi xale yene daal ñun duñ dugg mukk lu dul dañoo dugalaale suñu waajur yi boobaa nag ña ca seen waajure war a texe dañ leen di xàmmee comme nañ leen xàmmee woon ci àdduna bi ca yaay yaag baaya te seen loxo ya dugal leen aljana moo tax képp ku yàlla may ñetti doom yu génn àdduna mësoor a guñ nga muñ ko muñ gu rafet saaligoo ca waxoo ca lu ñaaw jiñoo ko kenn ku dul yàlla boo lëgee da nga texe ñi téye say loxo yi dem aljana ba ko yonent bi waxee beneen jigéen laaj ko ne ko ku ci am ñaar nag mu ne ko boo ko muñee boo lëgee da nga dem aljana keneen ka laaj ko ne ko ku ci am ku ci am benn nag mu ne ko boo ko muñee muñ gu rafet soo lëggee tamit da nga danañ téye ci sa loxo yi dugal la aljana moo tax saxaaba yi mas na ñoo dajee di mbébét yiw
kenn ku nekk di mbébét ci aw xiiw wu bari am ko wax ne man daal li ma doon mbébét daal mooy yàlla may ma doom yu toll nii suuf si ma tibb ñoom ñooñu ñëpp yàlla jël seen bakkan ci seen ak ndaw te may ma xol bu ma ko mën a muñee loolu daal laa bëgg ci àdduna su ma ko yàlla defalee daal desalatul ma dara ngir gis ngëneel lu rëy la nekk ca loola payoor ga ca nekk gu màgg ga kon loola nekk na lu jara bàyyi xel moo tax kon yonentu yàlla Ibrahima moom nag yonentu baa ngi ñu koy fotool ne góor la goo xam ne dafa jaaxaak asmat la bu ñu waxee asmat ci arab yi mooy koo xam ne karaw ak bi jaawam ga dafa jaxasoo karaw gu ñuul ga kon noonu la yonentu yàlla Ibrahima mel su ko defee nag yonentu bi mi ngi ko fekk ma nga wér gannaawam nga ci sidratul muntaha toog ci benn fauteuil benn gàngunaay ay xaleel wër ko muy jàngale foofa sax dis na benn malaaka mu laaj ko fekk na am na fu ñuy dugg ca kawam fa la baytul maamur nekk mooy kaaba ak malaaka yi nga xam ne boo waddaloon foofa dara sax day daanu ci kaaba gi direct ñoo tolloo net te yonentu bi laaj jibril ne ko fii nag mu ne ko mooy baytul maamur place la boo xam ne bët bu set juróom-ñaar fukki junne malaaka danañ fi dugg te malaaka mu fi dugg dootoo génnati kon loolu day tekki bëri gi malaaka yi bëri wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa su ko defee nag kon foofaa ngoog ak place ba ak la fa yonentu bi fekk ak nam ko gisee foofa nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama fa la jibril daytalee ne ko nag man de fii laa mën a xem su ma jéggeetee lu toll ni benn jéego rek leer ak aras dana ma lakk ni safara di lakkee njarweñ ni safara di lakkee maanaam kawar dana ma ko lakkee kenn ku nekk ci ñun da nga am maqaama fii mooy suñu taxawaay wa ma minna illa lahu maqaamun maalum yonentu bi ne ko jëlee ma masjidul haram di ma wéttale ba fii nga ne fii ngay xem loolu moom xéeme na di ci la yonentu bi nag yàlla wéttalee ko mu dégg kàddug Aboubacar ak kàddug Omar ibnul Xataab mu ne sama gaa yi ñoom kañ lañ yegg si fii ñi xamal ko ne ko sa gaa yi mënuñoo yegg si fii yàlla la ko teralee rek nga mën a déggee seen kàddu yi su ko defee ngir nga mën a continuer ci la yonentu bi continuer dem ba dana passé raf-raf lalal ko ab tapi mu dog ay kiiraay yoo xam ne seen ak limu kenn xamut nu mu toll ak tàngoor woowa ca lay dem tamit tabaarakallaahu ba passé mustawan ba mujj di dégg yëngatu xalimba ak dogal gi dem na daal ba suñ borom bu doon am buntu taxaw na ca buntu ba mu jàpp ne bu ko nuyoo asalaamu aleyka day mel ni yàlla góor la bu ne asalaamu aleyka day mel ni yàlla jigéen la yàlla rootal nag ca xol ba ne ko waxal daal attaxiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi nuyoo yu sell yooyu di baat yu teey yu tedd yu màgg yooyu la yonent bi nuyoo yàlla nag fay ko ne ko asalaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu malaaka ya xene woon arash ñoom tamit barkeelu ca nuyoo ba ne asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ci la ko yàlla ba mu ko joxee julli nag ne ko ni ma nuyoo ni ma la fayeeg la ca malaaka ya ñambaas boo amee ñaari rakkaa di taaya na nga ko wax soo demee ba julli ga di jeex bala ngaa sëlmal na nga ko wax ba tax na tey noonu la ñuy taayaa muy nuyoo yu tedd yu sell yooya su ko defee tamit nag yonentu bi continué na gisee naag boromam foofa nag ba mu toogee indil nañ ko ñetti xeeti boisson comme ni ñuy teralee comme nañ ko joxee woon ci njëlbeen ga benn bi soow la muy am njar benn bi ndox la benn bi nekk na loo xam ne soow la sàngara la yonentu bi nag tànn njarma ñi xamal ko ne ko tànn nga sa fitra ak sa fitraaw xeet wi boo naanoon sàngal sa rek sa xeet wi dañuy bew soo naanoon ndox mi li ëpp ki ñoom dañuy lab
su ko defee nag kon tànn gi nga tànn soow mi daal mu diggu doomu tànn nga bind réew sa xeet wi su ko defee nag mu naan ca lam ca naan yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sama borom yëkkati juróom fukki julli jox ko muy war a ñibseeg juróom fukki julli yi ba mu ñëwee ba ci asamaanu juróom benneel mu fekk fa yonentu yàlla Muusa mam fa fekkoon léegi nag Muusa ne ko lu sa borom farataal ci yow mu ne ko juróom fukki julli mu ne ko bëri na dellul nga wàññilu ko sama xeet wi moo ëppoon doole sa xeet wi foofu te loola mënuñ ko woon a taxawal yonentu bi dem ñuy wàññi juróom par juróom ba mu mujj des juróomi julli ya xam naa boo ma toppee nag ëllëg ci waxtu wi ma waxal la fa juróomi julli ya mu jëg yonentu bi ak fi juróomi julli ya mu jëg yonentu yàlla Muusa waaye loolu ëllëg ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh